الله أكبر الله Khamsa Dina أكبر TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni moom kenn rek moo wéetoo liñ tuddee wixdaaniya bennam bi mel na moom rek ko am nguuram gi moom kenn ko jagoo kuy buur moom ngay tàllal loxoom moo këmp nguur ba noppi wax ci kàddoom ni amul lu munut tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir moom yàlla subhanahu wa taala moo yónnee suñu sang bi Muhammad def ko muy niituwaay def ko muy yërmande ci képp koo xam ne gëm na yàlla mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu xutba tey ñu ngi koy ubbee ci baatu jàmm baat bi ñu tuddee jàmm ak salaam yàlla subhanahu wa taala baamu na ko ci alquranul karim téeméeri yoon ak fanweer ak ñett 133 fois la yàlla tudd baatu jàmm ci alquran lii yépp ngir mu bàyyi ci xelu nit ñi nan la jàmm em bi ñëwee ci safaanu jàmm te mooy xare ak xeex juróom benn yoon rekk la ko yàlla tudd ci alquran ngir wane ni duñu sopp ngir wane ni duñu bugg ngir wane ni luy defar nit moom ci boppam dafa soxla woo jàmm ak salaam suñ ko xañee jàmm ak salaam rekk xañ nañ ko dund gu neex su fekkee jàmm amul doomu aadama yi ci fitna la ñuy dund te fitna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën a métti dee ndax ki waaj a dee te deewul nekk ci fitna moo xam accident moo dammate ay yaxam te deegul moo xam feebar moo ko solo di ko jam moo xam ndox deretam buy tuuru la yàlla subhanahu wa taala nee yonent bi nee na dee moo gën a sedd moment boobu al fitnatu ashaddu min al qatl yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nekk ci fitna dee ko gën ndax nekk ci fitna boo xam ni guerre dafa am walla xeex am lekkoo naanoo génnoo te soo génnee ñu rey la nga nekk sa biir néeg fa ngay singuwaaye fa ngay demee ginnaaw kër lekkoo naanoo loolu dee moo ko gën moo tax yàlla subhanahu wa taala ni fitna jàppe leen ko muy safara suy jëf-jëfi nee na safara bi gën a flamme di jëf-jëfi nga xam ni doo ko jege ndax danga koy ragal ndax soo ko jegee mu lakk la yàlla subhanahu wa taala nee na fitnaa ko yées
lii mi ngi ko wax ci suuratu Anfaal ci ñaar fukkeelu aaya ak juróom. yàlla subhanahu wa taala ne wattaqoo fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa waalamu anna allaha shadidul iqaab. yàlla subhanahu wa taala nee na ci saar bi Anfaal nee na wattaqoo fitnatan, maa ngi leen di dénk yéen samay jaam, lu ngeen mën a daw ci fitna daw leen ko, ndax su xasee ba juddu laa tusibanna du yem lazina ci ñi nga xam ni zalamu minkum ñoo leen tooñ ba indi fitna xaasata ñoom kese, waaye fitna bi dina law ba egg foo xam ni nit ñi duñ ko yaakaar. suñu Mali gi loolu preuve la ci. kàddu yu ndaw booloo nañ seen kàddu rek ne nañ ko embargo, buñ ubbeeti ay buntam, su diiree tuuti rek fitna dina judd, ndax li Maliens yi doon am ci Sénégal yépp day taxaw te ay milliards la. li Sénégal yi doon am yépp ci Mali day taxaw te ay milliards la. kenn ku nekk di soxla sa morom te doo ko mën a jot, te li koy indi mooy benn fitna bu ndaw boo xam ni ñu ngi jóge ci kàddu ñu ndaw ñoo xam ne boole nañ seen kàddu ne dañuy sanctionné ka nga xam ne moom mu fa toog. tax na loolu fu mu law jëm yàlla rek ko xam. su diiree ñu bëri dinañ dee ci Maliens yi, ñu bëri dinañ sonn, ñu bëri ci Sénégalais yi dinañ ñàkk seen liggéey, ñu bëri ci Maliens yi dinañ ñàkk seen liggéey. lu mel noonu moo tax yàlla subhanahu wa taala ni daw leen ko, fitna bu leen ko jege, ndax du em ci ñi nga xam ne ñoo ko taal. waa CEDEAO la xawma ñoom ñi nga xam ne nee nañ tëj bunt yi ba ñu ubbil Mali, ñoom day ubbi na fitna boo xam ne dinañ sonnal Maliens yi, ña cay autorité ak ña ca dul autorité, sonnal Sénégalais yi ña cay autorité ak ña ca dul autorité, sonnal Guinéens yi, sonnal Mauritaniens yi, sonnal ñeneen. yooyu fitna mun na bañ a am. yàlla subhanahu wa taala jeexalee aaya bi mu ni wa'lamu anna allaha shadidul iqaab, xam leen ni yàlla mbugal mu métti la yor, te mi ngi xaar ñiy jeqi fitna ci nit ñi suñ ñëwee dina fa du seen dikk. man ni ci wàllu fitna nañ laaj histoire moo ñuy waxal solo gi jàmm am, ndax ginnaaw guerre mondiale, première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale, réew yi sonn nañ sonn goo xam ni gu jéggi dayo la. dund nañ ay fitna yu métti, ndax ci biir première guerre mondiale ak ci deuxième guerre mondiale bari na këru jàmbur yuñ màbb, bari na oto jàmbur yuñ moñoxe, bari na dund jàmbur yu tàkk, ñu jóge fa di souffrir, ñenn jóge fa laggi, ñenn jóge fa gumba, ñenn jóge fa dee, ñenn jóge fa walaakaana, bu bisu tey muy jeexital ci ñoom. te bañ koy taal ñaari dëkk yu ndaw ñoo ko taaloo, waaye muy watatu ba ñun suñuy maam ñu bari dee nañ ci, suñuy maam ñu bari làggee nañ ci, suñuy maam ñu bari lafañe nañ ci, suñuy maam ñu bari gumbaa nañ ci, njaboot bu bari sànkoo na ci guerre mondiale boobu. te ni mu amee ci doomu Sénégalais yi noonu la amee ci doomu Guinéens yi, noonu la amee ci Mauritaniens yi, noonu la amee feneen, noonu la amee feneen. ay néegi ay këri kër tàkk, ay njabootu njaboot, ay millions yi doomu aadama mujj nekk ay néew yoo xam ne dem nañ àllaaxira duñ del seeti. ku sa jabar wasi noonu ci bees doo gis doom ja du gis baayam ngir musiba boobu. ñi ëpp ci réew yi liñ tuddee budget bi nga xam ne ci lañ waroon lal pour mën a organiser seeni dëkk nan lañ koy doxale
ñu jël xaalis boobu investir ko ci biir guerre bi ñëw mabb seeni am-am mabb seeni lekk. da ngay gis ni loolu yëpp fitna la boo xam ni yàlla subhanahu wa taala moom la ñu doon moytuloo. moo tax ginnaaw fitna ndegam ci àddina bi yëpp lañ am expérience boobu mos nañ wextanu fitna ci première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale. réew yu bëri mos nañ ko. soo demee Éthiopie ba léegi seen économie mënul taxaw ndax lan guerre bu métti. soo demee Somalie ba léegi mënul seen dund mënul neex ndax lan guerre bu métti. guerre yu ndaw yooyu ñuy xeet ci lu ndaw la doon jóge nañ uy yàlla nee na nañ moytu fitna. su ko defee suñ indee loolu dafay nekk préface dafay nekk préparation pour ñu wax ñi nga xam ne tey ñoo song suñ ëtt yi ñoo song tey gànjaay di taataan kàddu nit ñi pour dem voter ñoom la ñuy waxal tey. dañ lay laaj yow mi nga xam ne yaa ngi oote pour nekk maire lan moo tax ngay sàkku baatu askan wi ndax sa xel dafa nekk ci sàkku bagaan baatu askan wi ngir liñ tuddee intérêt commun wala dañ ci seen tout intérêt personnel ndax danga koy sàkku ngir li wër gànjaay li ko wër nga beesalaat lim soxla ci ay école ci ay daara ci ay dispensaire ci ay yoon ci ay déggoo wala danga koy gëstu ngir ñu la monsieur le maire suñuy laaj lan moo tax ngay sàkku baatu askan wi dañ koy laaj. dëgg la ñu ngi wër di expliquer waaye politique islam nangu na ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum. ku seetaan askan wi am loo leen mën a jàppale ci mbaax ak lu leen di développer te jiimoo ko bokkoo ci man. kon ñi nga xam ne wóolu ne seen bopp ba la ñoom mën nañ ko ngelawaay nañ ci ànd ak ngor nañ ci ànd ak responsabilité. ki nga xam ni nee na dafa bëgg a falu maire tund wi yépp soppi tur bi ko papam tudde woon tudde ko beneen tur muy monsieur le maire yow la ñuy waxal. li ñu njëkk a xaar ci yow moo di jàmm ak salaam. jàmm ak salaam ci sa biir campagne jàmm ak salaam ci bisu voté ba jàmm ak salaam ci soo gañee jàmm ak salaam ci sa continuité. su ko defee liñ lay dénk moo di ñi nga xam ne ñooy say alliés ñëw ni dañ lay jàppale nga am fierté ci ñoom ñu lay campagne la ngelawaay ñu ngi lay ñaan bu campagne bi jeex mukk wala vote bi jeex mukk te kenn ku nekk lam amoon ci cër ma nga xam moom lam amoon ci sago ma nga xam moom ñu fexe ba nga bañ a provoquer loo xam ni ki la jàppale pour nga gañe bi campagne bi laata jeex ñàkk na bëtam wala ñàkk na xaañu na wala ñàkk na loxoom wala am na màndarga boo xam dañ ko koy xoole ngelabu la loolu dal ngelabul fexe ba benn bakkan faatu ndax soo sàgganee ba am ku faatu ci sa biir campagne am ngi benn responsabilité boo xam ne ñu ngi lay xaar àllaaxira yàlla subhanahu wa taala nee na ku fexe ba bakkan rot nee na gisatuma loo def jàpp naa ne at yépp rot nga seen bakkan te soo ñëwee di nga xam ne maa ko dundoon ci dinaa la ko laaj. kon ngela yow mi nga xamee ni yow la ñuy jàppale pour nga gañee loo mun ci jàmm indi ko ba su campagne bi jeexee nit ñi des ak seen i bët
ñii des ak seeni bopp, ñii des ak seen wér-gu-yaram, ñii des ak seen bakkan ndax jaru ko. yërëmal ñi la wër, bu bopp xaañu, bu bët fukk, bu loxo dagg, bu bakkan rot. bu ñu gis benn màndarga bu ñu tuddee lëgët boo xam ni dañ koy xool mu tafu ci kanamu doomu aadama bi wala ci loxo doomu aadama bi wala ci tànk doomu aadama bi ñu ni fi mu jógee ñu ni ba diw di sàkku baatu askan wi, ndax loolu dafay nekk signe boo xam ni dafay topp kooku ba yemal xiyaam, te loolu dañ ko rek la yemal xiyaam. kon loolu moom la ñuy ñaan ñi nga xam ni ñooy wër di laaj baatu askan wi ñu ngi leen di gërëm, ndax seen objectif mooy coono biñ naroon am ngeen ni yéen a koy gàddu, lii suñ soxla ngeen ni yéen a koy dox, ñu wóolu leen ci ngal la jël leen ko ay ak sago. su fekkee doomu aadama bi fexe na ba ñu voté, kay gañe gañe, ki ñu gañe ñu gañe ko, ñu joxante loxo, benn cër manqué wul, xotti wuñ ormay gor, xastew judduwu ci, ŋaayoo judduwu ci, merowoo judduwu ci, kooku mooy premier qui réussir ci li nga xam ni moom la doon sàkk ci askan wi. ñaareelu réussitam mooy ginnaaw bi nga xamee ni yow la tànn yàlla tànn ba nga gañee, ñu ngi xaar ci yow nga jeex takk ci liñ tuddee maslaha amma. maslaha amma mooy intérêt commun, mu bañ a am benn xàjjeeg seen. yow mi nga xam ne yaa doon woote yëngal dëkk bi, tere nelaw nit, tere noppalu nit, tax nit sonn ngir am ci yow yaakaar, bis boo xamee ni gañe nga, ñaar rekk a taxaw sa kanam, devoir ak droit. defal sa devoir, demander ñi la toppoon ñu def seen devoir, kenn ku nekk ñu jox la sa droit, ngeen rax si dem tëddi. loolu mooy li nga xam ni moo nekk xutba bu njëkk bi nga xamee ni moom lañ laloon pour waxtaane ko. ñaareelu xutba bi, yow mi nga xam ni yaay sama doomu ndey di sàkku baatu askan bi, jàmm mooy première réussite ci lu mën a doon. loo song su ne réussite am na ci day fekk jàmm ko lal, waaye lépp loo xam ne violence moo ko lal, na nga xam ni ubbi nga caabi fitna, te caabi fitna ëpp naa ubbi. commencé nañ dégg nag ci fu bari ci goxu Sénégal violence baa nga fay commencé, waaye ñu xam ni nguur yàlla koy joxe, ki mu ko tudd na ko bu yàgg, doole du ko joxe, ndax yàlla subhanahu wa taala dafa giñ ci biir alquran fëgg dënnam ne ku yaakaar nguur ci keneen ku dul man juum na. carte yi moyen rek la. tabaraka allazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa almawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. yàlla dafa fëgg dënnam ni wallaay nguur maa ko yor, te ku ni buur laa mun naa lu munul, ndax doole yëpp man maa ko yor. maa ngi leen di ñaan nag ci suma nguur dina ci tibb maye si, waaye maa ngi koy jox ki nga xam ne nee na moom moo gën a mën a def lu rafet. ahsanu amalan. yàlla subhanahu wa taala nee na ku ma jox nguur li tax ma jox la ko mooy li nit ñi yaakaar ci yow mooy yow yaa gën a mën a def lu rafet ci société bi, yaa ko gën a mën a def ci say mbokk, yaa ko gën a mën a def ci sa bopp, yaa ko gën a mën a def ci sa environnement. su fekkee nag yow dem nga ba gañe nag te lu gën a rafet defoo ko, na nga xam ne war nga nit ñi, war nga yàlla,
war nga société bi. dëkk bii nga xam ni juróom-ñetti bopp kenn ku nekk tàll na loxoom ni mun naa régler li nga xam ne moo fi nekk ci ay situation bi muy laaj ekkati loxoom fekk na fi ay aada yoo xam ni ay coutume ay aada yoo xam ni maam yaa ko fi jëmbatoon fekk na fi culture boo xam ni maam yaa ko fi jëmbatoon fekk na fi diine joo xam ni maam yaa ko doon doxal maam ya nag gisaguñ kuñ taseel koo xam ne gis nañ benn màndarga ci jëm mu toj wala boppam wala ñu ni diw mi ngi faatoo ca jamono maam yi ca bu muy sàpp nangam maam yi téye woon nañ ko téye bu rafet jox koo papa yi it biñ ñëwee ba léegi amaguñ ci dëkk bi fu ñuy dégg ñu ni ba ñuy taataan baatu askan wi ci la diw deewoon wala ci lañ dammoon loxo diw wala ci la diw ñàkki woon bëtam tey yéen ngala boobu na ngeen ko gàdde denc ko fexe ba seen son doom su ñëwee réputation bu rafet ngeen di am seen kanam bañ a am réputation bu ñaaw ndax day passé te chaise bi ñu tuddee chaise yu maire kenn ciy toog ñaar duñ ci toog duñ ci toog te tur wi waru la ëppal sa diine waru la ëppal sa àddina waaye benn waykat nee na léegi-léegi nit ñi suñuy xëccoo ci nguur dañuy dof ba tax na duñ faaleeti seen diine daf leen di jaral seen diine lu mu laaj ñu dagg diine ja taf ko ci àddina bi pour am ko mu jaral leen dem ci fétiche jaral leen jabaraan jaral leen xaañoo jaral leen xiiroo waykat bi nee na nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina wala diinuna yabqa wala ma nuraqa nee na am na ñu ñàkk fayda ñoo xam ne yaakaar nañ ni diine ji daf leen di baare ba tax na dañuy xotti ci diine ji di ko rafetale seen àddina maanaam lu yàlla bañ dañ koy def ngir gañe woykat bi nee na fa muy mujje la tax la muy daba daaxee du rafet fa mu koy jële di daba daaxee dootut rafet seen àddina dootut rafetati seen alaxira dootut rafetati su ko defee ndono loolu nga xam ni maam yi jële woon nañ ko ci bàyyi yoroon ko ba ngeen war koo jël nga la rafetal leen ko su ko defee yàlla subhanahu wa taala xam na bu yàgg kii toog xam na bu yàgg kii perte ku gañe ba nii la monsieur le maire na fexe ba xam ni dogalu yàlla la mais du kayit ku ñàkk bu mu jàpp mukk ni ñàkk googu waa peuple de ko ko xeeñ déedéet day fekk dogalu yàlla la boo xam ne jiitu woon na su ko defee il faut ñu dellu si suñu ngëm ci loolu xam ni yàlla subhanahu wa taala diina yonent bi wax ni ci làmmiñam ni nafasa rawul amin fi rawi annahu lan tamuta nafsun xata tastakmila rizqaha wa ajalaha fa axsinu fi talab wala yaxmilannakum istibtaa rizq xata tatlubuhu fi maasiyatillah yonent bi nee na yàlla yebal na jibril mu ñëw ëf ci jëmmam nee na mu liw taxaw jibril ni ko neel nit ñi bakkanu kenn du dugg bàmmeel te du liñ ko rëddaloon ci wërsëg dina la ko lekk ba mu jeex takk liñ ko rëddaloon ci teranga dina ko dund ba mu jeex takk li nga xam ne moom lañ ko rëddaloon ci ay noyyi dina ko noyyi ba mu jeex takk muy doog a dugg bàmmeel bu kenn jiima xëntewoo àddinaam loo xam ne yàlla daf cay mere loolu lu jar a bàyyi xel la kon xutba tey bi insha allah ci lii lañ ko nar a waxtaane mooy ñi nga xam ni ñu ngi sàkku baatu askan bi ñu wan leen ni àddina emul ci nga ñàkk soo ñàkkee laxasuwaatal te xam ni ca kanam mën nga faa gañe succès emul ci nga toog ci chaise bi ndax it toog ci siis taxul nga tedd su fekk nga xam ne defalu lay taral ngeen baal ñu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
asalaamaaleykum. الحمد لله الواحد في وحدانيته الصمد في ملكه الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. هو الذي أرسل سيدنا محمدا هدى ورحمة للمؤمنين. أما بعد، أيها السادة الكرام، نفتح خطبتنا اليوم بلفظ السلام الذي كرره الله في القرآن الكريم 133 مرة، حتى تكون أهميته على حسبان الناس بعكس لفظ الحرب والفتنة الذي لم يكرر في القرآن إلا 6 مرات فقط. فالإنسان بمفرده يحتاج السلم والسلام. بخير السلم والسلام يعيش الناس في فتن، والفتنة أشد من القتل. يحذرنا الله سبحانه وتعالى الفتنة لأنها نار تتأجج تحرم الناس عن راحة البال. قال تعالى في سورة الأنفال آية 25: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. فاسألوا التاريخ يحكي لكم أهمية السلم للناس بعد معاناة دول العالم أجمع التعب والمشقة التي عاشوها بين الحرب العالمية الأولى والثانية. قد دمرت خلال هذين الحربين آلاف البيوت وقوتها، وملايين البشر صاروا جثثا هامدة بلا عودة إلى الدنيا. وخسرت أكثر دول العالم ميزانية أموالها. يا من تتنافس للبلدية، لما تطلب البلدية؟ سؤال للمصلحة العامة أو هل للخدمة المدنية نيابة عنا أم للمصلحة الخاصة؟ وسؤال أمامك أيها المتنافس. على كل حال، فأولى مصلحة ننتظرها منك السلم والسلام. ارحم من حولك من حلفائك حتى انتهت الحملة والانتخاب ليبقوا سالمون رأسا وعينا ويدا ونفسا، لا شيمة على أعدائهم ولا وصمة في وجههم ولا موتة نفس منهم. فذلك الفوز الأول للمنتخب. وإذا فزت بعد المنافسة إنما نطلب منك أيضا أن تناهي لخدمة عامة الناس بلا استثناء. اللهم فاشهد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد والشكر. عزيزي المنافس، فالسلم بداية النجاح في كل شيء، والعنف مفتاح الفتن. هذه المدينة لها عاداتها الأصيلة وثقافاتها المعروفة محفوظة بأجمل حفظ من أجدادنا ورثها آباؤنا منهم، ونحن اليوم أنتم القائمون لتولي ذلك رمز الذي يرمز شرف الأجداد والآباء. بالله عليكم ألا تحفظوها جميلة ليرثها منكم أبناءكم بأحسن الوراثة، ليرثها منكم أبناؤكم بأحسن الوراثة. من فاز بالكرسي على قدر الله وقضائه يوما سوف ينزل ويلقى غيره، ومن لم يفز فبقدر الله وقضائه يوما سيلقى إن شاء الله
والحياة دور متسلسلة اللهم أنت السلام ومنك السلام وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله خيرك يا سلام سلمنا من كل تميم واجعلنا من ياتك بقلب سليم سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين أقيموا بالصلاة الله أكبر الله Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.